d'accord alors bu ñuy xool aussi ci cover bi donc da nga mel ni ku énervé ku mer. da nga am benn regard bu perçant donc da nga croiser déjà les bras. wàccee sa casquette mel ni kuy fixé benn mel ni ku mer quoi. mel ni ku engagé wu daal benn instant. waaw voilà le mot. En fait c'est ça au fait c'est ça parce que le truc c'est quoi damay dégg ñu naan non le gars il n'est pas engagé on est tous engagés par rapport à quelque chose. donc engagement bi dafay ute rek quoi te man sama engagement fii en fait comme ni nga ko gisee rek. mënoon naa def benn photo boo xam ne dama doon reetaan wala yu demee noonu. mais c'est pas le cas te li tax loolu c'est parce que je trouve que nit ki booy nekk ci benn combat donc tu y vas à cœur da nga ciy dem à fond quoi donc mooy li nga xamante ne si moom la matérialiser ci cover bi. wane carrément que ni boo seetloo am na ay couleurs yu bëri yu nekk ci suuf. boo seetloo fi ma croiser samay loxo. juste à gauche et à droite am na ay couleurs yu bëri pour wane couleur musicale yi nga xamante ne si mooy. lii mën a yóbbu Sénégal fi mën a egg. parce que tey jii nii tey da ngay xool Sénégal pour ñoom ñaari musique moo fi am mbalax ak rap. ku acoustique ñu ne mbalax man nga ku R&B ñu ne rappeur la. man problème boobu laay faral di am ak gars yi di leen wax que ni man du ma rappeur ñu naan mais lan moo tax nga naan doo rappeur parce que du rap kese moom Sénégal. man su ma demee bay woy c'est parce que maa ngi woy soo génn naa ci domaine rap bu ma neexee nag après ma jël tuuti rap def ko ci sama musique. mais ça ne veut pas dire que je suis un rappeur. bu ñu xoolee thèmes yi bu ñu xoolee ni nga xamante noonu nga woyee ci son yi. donc benn da nga ciy gis da nga ciy am envie danse bi déjà. mais deuxièmement day am ay sonorités étrangères yoo xam ne peut-être tu te dis que ça c'est pas carrément sénégalais. En fait c'est sénégalais sax de. mais juste que le Sénégal a besoin de mooy li ma wax. surtout bu ñu jëlee le son Révolution par exemple. waaw la chanson Révolution boo ko dégloo tey jii nii ça tend beaucoup plus vers l'international. merci déjà ba ci langue bi. ba ci fii lañ ko defaree voilà fii lañ ko joobee. ba ci langue bi ba ci style bi xam nga tey jii nii dafa mel ni ivoiriens yi bu leen neexoon ñoom ñu laax seen ay laax. yi nga xamante ni mooy seen langue locale. mais da ngay seetlu ivoiriens yi par exemple dañuy laax français. ba ci seen village yi dañuy làkk français seen musique li tax tey jii ni mu egg yenn niveau yi c'est parce que dañoo utiliser langue boo xamante ne si ñëpp mën nañ ko dégg. moo tax mu egg fenn fi te pour man Sénégal il faut pas tout le temps que ñuy des ci suñu olof bi quoi parce que olof bi tey am na ñu bëri ñoo xam ne dégguñu ko dama la jox exemple Magic System premier gaaw bañ ko génnee. pourtant son boobu noonu egg na ci dimension boo xamante ne si tey Sénégal rare na ku fi génnee son mu egg dimension boobu. ma jox la beneen exemple Collé la Petite bu Franco. egg na ci dimension boo xam ne rare na Sénégalais génnee benn son mu egg dimension boobu te pourtant musicalement ñoom gënuñ ñu aay de mais dafa am benn système bi nga xamante ne si ñoom ci la ñuy liggéey te loolu noonu moo yóbbu seen musique foofu noonu. te ñun tant que blocage boobu noonu génnewu fi da ngay gis ku laax français sax ñu ne xoolal kii dafa ñeme jaay affaire. donc il est temps ñu génn ci nañu bàyyi loolu ñu bañ a tëju quoi. voilà nañu bàyyi loolu noonu en fait pour man loolu amul benn sens quoi. d'accord qu'on essaie de s'ouvrir musicalement ba pare ci côté langue yi tamit bu ñu ragal loolu quoi parce que tey jii nii bu kenn demul école ñu lay jàngal olof. comme naa nu may expliquer nit ñi dañoo war a laax yeneen laax yi. pas ku laax benn laax ñu ne non gain bi dafa ñeme graaw graawlu mais what's up mais ok dafa ñeme graaw graawlu mais au moins il ose le faire quoi. donc il faut gars yi di oser surtout pour man dañoo ragal quoi. te waruñu ragal soit dañoo ragal wala mënuñu ko. benn la ci waaw.